doguma la sax de fii ma toll nii net nii bi ma fi tollee laa jot appelu Franc moom ci jëm boppam jour boobu. dëgg la. moom ci jëm boppam mu ne ma Papa Sow moo ma woo léegi yow lan ngay xaar ma lay woo. lii moom moo ma ko waxal boppam ci làmb jooju. ko xaar amul xaar de. ma ñëw def li ma war a def lépp mais yow Ibou Laye yow xam nga lépp man aw ma problème àdduna jàppalu ma kenn dara man chaque jour ngeen gis ma ne képp koo xam ne man Sa Touba tooñ naa la baal ma àq képp koo xam ne tooñ na ma baal naa ko te yàlla tax ndax yàlla sama borom bi moo ñu sàkk te dañ koy tooñ di ko jégalu mu ñuy jégal te àq dafa sew te yow Ibou Laye xam nga tey ci live lañ nekk yu bëree bëri doonut lu ñuy détaillé moo tax man bu ma gisee yenn nit yi di génn di wax comme si que man dama wax lu ñaaw wala dama wax lu garaaw kan moo mus a dégg sama làmmiñ bi loo xam ne dañ naan Sa Touba li mu wax ni waru ko woon wax. dëgg la. kenn musuma gis may wax nit lu ñaaw wala ma koy def. à chaque fois léegi nag dégg ay détails yu ne dégg wax yu ne dégg rumeur yu ne mais gis nga man am naa fulla ju toll ne li may wax chaque jour rek lii nekk ci man du doomu aadama moo ko ci def yàlla sama borom bi moo ko def ci man. làmb nag néew ma fi di wut kenn ku may xàllal yoon parce que yëmuma ci benn mbër kese façon mbër bu ne gunge naa ko indi ko ci arène nationale boobu. te nit ki yaakaar naa boo wóoluwut sa bopp nit ki boo wóolu sa bopp wala wóoluwoo li nga yor Modou Anta moomu yaakaar naa dëkk nañ plus de 2 ans façon mbër bu ne ñëw na fekk si ko ci kër gi foofu noonu ci kanamam muy gisal boppam yow Ibou Laye noonu. ñaata yoon la ñuy taxaw ma leen di limal ne leen diw ak diw ak diw ak diw maa ko yor ci combat sangam. yàlla nag mooy xool lu ko neex def ko ci jàmm xaj na amaana man bokk naa ci sëriñ yi mujj ñëw ci làmb mais yaakaar naa ëpp ma ci tur yombul te du yaafuus wala ay tappale wala ay waxi kese moo ma ko may déedéet parce que nit ñi tam kenn moomu leen de damaa ñëw taxaw bu ma àndi bër damay ñëw dëggal sama bopp ne kii laa àndal nit ñi xam ne moom laa àndal bu aajoo joxe sama bakkan bi dama koy teg lu ma ci am jël parce que man dama bëgg ndam yow xam nga ne man mbëri dañuy bëre sax ma yor mbër di ko ñaanal sax ba pare wël bi quoi jël sama alal sax di ko defaat ci moom mais nag am naa fulla ju toll ne fu ma nit toll foofu laa lay toll parce que nag doomu aadama dafa am foo xam loo xam ne yaa ko moomal sa bopp am loo xam ne nit ñi ñoo koy moom ci yow parce que kenn ku ne am nga ñoo xamante ni tey ñoom ñoo naan la defal lii say kilifa la ñuy doon yoo xamante ni kat buñ gisee nga doxalee nu leen neexut wala nga def lu leen neexut dañ naan la yamal fii parce que Ibou Laye moomu tey bokk na ci ñi nga xamante ni tey lu ma mën a jàpp ci àdduna suñu ñama bàyyil dinaa ko bàyyi ndax dañ ma ko ji moor mi noonu parce que moom ak Modou Baye Fall taal nañ seen oto ñëw ba sama kër Touba fekk nañ ma fa may liggéey des fois ma dégg ay rumeur waaye ñi nga xam ne ñëwuñu sama kër xamuñu ma wala ñu fekk ma foofu noonu wala Modou Anta moom ma dëkkal noonu mënu leen a wax wala ñu mel ne ay makan fekkee TV ñëw ba sama kër mënuñu xam dëgg-dëgg kan mooy Sa Touba nit nag boo jëflantuwut ak moom jaxasoo ak moom mënoo xam ci moom lu bari man néew na sax nit xam lu may liggéey man parce que Modou Anta mi sax xam na ci dara ñëw na sama kër ay yoon wala ñu bokk nekk ci kër gi ay yoon bu may jël interview sax du ma nangu mu jël ma fi may liggéeyee damay toog ci salle bi ñu def interview wala dara parce que ñu bëri man ci li may liggéey kumpa la doon ci ñoom te tey fii kenn mayul sa bopp yàlla mooy xool lu ko neex def ko ci jàmm su neexoon yàlla sama borom bi saa su ne mu dama toroxal di ma gàccaal ci biir nit ñi ab jaam dong laa bu waaye dama koy nangu parce que jaam dong laa mais xoolal saa yu ma taxawee ak lu mu métti ma taxaw affronté dégg ci lu ne combat bi nii Ibou Laye yéen dem ngeen ba combat bi Modou jénn mujj jénn nii dem ngeen ba yéen seen jëmi bopp da ngeen doon mujj sax di ma jéem a wutal fu ma nekk Modou Anta bi dem na ba jaxasoo mujj na ma ñëwal sama kër gi nga bàyyi sa kër gi nga tëdd ngir lan coow li ak tension bi ak nit ñi di leen woo naan leen na Sa Touba def doucement am na ñu koy rëbb am na ñu koy def li am na ñu ko def laa te man ma jàpp na ragal yëpp yàlla la parce que doomu aadama kenn du romb sa bis te yàlla sama borom bi am na loo xamante ni bu ko nammee ci yow mënoo koo daw dafa am benn góor goo xamante ni oto la ragaloon ci àddunaam oto ba nangu ko woon a gis ca tool la dem dëkk fa defar fa néegam dëkk fa te pourtant benn fraudeur la ab oto bi diwaan doon dàq mu ñëw ba toll ak tool yi noonu mu bëgg a mbas oto bi wër néeg bi oto diwaan bi moo saaraan dugg ci biir néeg bi fekk ko ca kaw laal ba rey ko nit looy daw lu ne nit looy daw lu ne te yàlla du rëdd ko sa jëb yi allah kulli al ak foo mën a dem ci àdduna rek dala na fa fekk ndax ba nga amee ñeen fukki guddi sa biirum nday la yàlla sàkk fi nga war a jaar li nga war a dund tolof-tolof yi nattu yi destin yi
ak ñi nga xam ne ñoom la la yàlla war a booleel nga xam ne boo naree am tolof-tolof ñu wan na ne defal lii nga def ko yàlla musal la ci ndax tey ku mën a doon ci àdduna lépp looy dugglu ne rek soxla nga ci ndimbal soxla nga ci ñu la jàppale yonent bi ba muy dem xare sax dafa woo saaba yi ànd ak ñoom te pourtant mënoon na dem moom kese mais dafa woo saaba yi ànd ak ñoom ñu xeexle ko jàppale ko ngir l'islam ba l'islam toll fii mu toll tey julli sax yàlla da cee taamu mbooloo tey dama ko yàgg wax lu dul benn ñaar gox yi ngay gis yëpp saa yu ñu amee ay difficulté rek yenn détails yi sew yi bu dee am seen biir rek réeroo yi bu dee am rek da ngay gis coow li day bëri ci seen biir te loo xamante ni leer na leer yàlla na lii mun nay canaliser wu mun nay teel a réglé wu mais li ñuy wax rek xoddi ko ca ba nga lëkkaleekut mbir dafay am fu muy toll foo xamante ni di ko teel a freiné di ko teel a limité da ci am solo te Sénégal xamuñu ku tooñ ku fay lañ xam te boo toogee jàpp sa bopp yow da ngay wax bu rafet ñu dëkkal la foo xam ne ndeysaan amaana yow sax nekkoo foofu te yow Ibulaay toog na place bu bàyyi naan man ñaata yoon wala man joxeel bi ma ëmbal Talfa xaw ma sax lan la waaye Sa Touba bu jàppalu Franc ku muy jàppale commentaire yëpp loolu lañ bind ni jàppale Franc mooy war na Franc daal bu jàppalu Franc ku muy jàppale man aw ma problème àdduna chaque jour ma wax leen ko mais xam nga wax naa leen ko sànq nii tey man boo demee ba boo déggee léegi nii ma ne leen man il est temps ma bàyyi làmb Ibulaay ñaata yoon lañ ma defaral ay invitation man ma war a voyager ma di ko rejeté man taluma dara parce que sama amour la dama ko dund quoi tey ma wax la benn secret tey man Franc Gora Sock Mut Njaago Lamp bu Moussa Dioum ay ñoon këll gi bokk nañ benn mbappat buñ bëree ndoo man ak ñoom mbappat boobu man maa bëre lese bi ba dem final Lamp ak Cheikhouna Serpent Noir ñoo waroon daje ci benn demi final bi ci des ku daan dajeeg man final ci la këll gi doon bëree ak Lakromosène xaw ma Lakromosène lañ ko wax xaw ma mooy waaju nekk ci ñoon nekkaa wër ko ndomba daan ko ñu ne jël amul mu daanaat ko ñu ne jël amul ba waaji tourné daan këll gi ñu dux moo jël benn bant toj projecteur yi mbapat ba toj mbapat boobu drapeau boobu man lañ ko mujj jox ci laa jëlee woon drapeau ba yow Ibulaay mooy drapeau ba ma doon wax kii Ib Fall Dukaar Pël bu Géejawaay ci mbapat boobu laa ko daanee ay bébé bismi ñoom ñëpp ay booy bi ñoro ci ñoom ñëpp ci bébé mbapat boobu laa leen daane woon kon nga xam ne man damaa yàgg dund làmb mu doon sama amour ba yàlla def ma nii tey te avant lii di ñëw ci man yow Ibulaay dara ump la am naa fi jafe-jafe bañ entraîné ma si CTO boobu ba opéré ma jam naa fi sama bopp paaka ñu entraîné ma CTO loolu yëpp dund naa ko mais nattu yàlla suñu borom la amaana yàlla lii la namoon ci man parce que sport man kenn ku nu ma ko woon bëgg mais suñu borom buy defar day mel na kuy yàq man biñ ma tiimee CTO man jour bi ma jamee sama bopp paaka ñu yóbbu ma CTO Ibulaay yow xam nga ci dara 2 heures laa fa tëdd 2 heures ci bëccëg ba minuit lañ may door a opéré këll gi mi ngi taxaw tiim ma daf may xool ma ne ko këll gi man xam naa ne damay dem parce que boobu man jàppoon naa ne moom sayey sama àdduna dëgg la yàlla teggi natt yooyu yëpp ci man ak yeneen yoo xam ne mënu ma ko dund bi ma ñëwee Touba toog fi samay waajur nekk falaa toog commencé di def ay preuve ci ñi ma dëkkal ñuy gisal seen bopp yow Ibulaay yaakaar naa Touba googu Dakar googu ngeen toog ba ngeen njëkkee dégg ñun leen Sa Touba mi ngi Touba Mor mi ak Mour Baye Fall ba ñu ñëwee sama kër sama koñ lañ ma fekk te ña fa toogoon di ma rang kenn du ci mbëru làmb dëgg la te li ma faj ci ay nit Modou Anta yow yaa ngi noonu ñoo bokkoon benn kër ñaata nit lañ indi yoo xam ne ay rab ñoo leen doon daane sa biir kër googu ma di leen faj seen kanam sa kanam yow am na ci ñoo xam ne yaa leen vidéo sa téléphone ma ne vidéo yi bu mu génn parce que itam du suturoo man aw ma bëgguma sax di faj nit wala dara di jënne image am mais yaakaar naa bëri na yoo xam ne bu fekkoon dama koy jënne kon dana bëri ñoo xam ne barke alxuraan danañ defaraat seen toogaay ci sama jëmm ji mais yéen ñi nga xam ne yéen a dëkkoon ak man ak yéen ñi nga xam ne yéen a doon ñëw sama kër di gis ni may fajee nit ñi ak li may dund nit ñi nga xam ne yàlla suñu borom bi li ne ci moom dafa ko ci mala yi parce que tey fii koo fi gis rek ci àdduna bi muy ñëw indaalewul dara te buy dem du yóbbaale dara dëgg la lépp fii la koy fekk te man mii tey lu mën a nekk ci man am na ñoo xam ne tollu ma leen ci deewee te amaana yàlla def na ci ñoom loo xamante nii billahi wallahi wa taala bu leen neexoon tey ñu def Sa Touba moo xam ne mu mbooleem lu mu àndal ak lu mu mën a doon ci àdduna parce que ren lu mu jan-jan rek ren féete na ko suuf am na ñoo xam ne yàlla dogal na man maa leen féete kaw waaye am na ñoo xam ne yàlla dogal na ñoom ñoo ma féete kaw benn vidéo ngi nii benn vidéo
kon jeex na yaakaar naa vidéo bi yaa ko vidéo sa kër ma taxaw di faj ndaw si nii seen kanam te yii yëpp mooy li ma la wax rek man maay liggéey noo xam ne chaque jour rek li ñuy wax rek sëriñ ak médecin ñoo yem buñ làmboowul sutura rek lu bëree ne ci internet bi ak internet ak ni mu garaawee ngay faj nit ki di ko jënde ci internet bi ëllëg mu wér ñu gis image am ci internet bi naan ah diw de nangamoon na fi dofoon na fi wala defoon na fi nangam yooyu yëpp dama ko sóoraale man yeew nañ nit ba tàyyi indil ma ko ma tekki ko faj ko ba mu wér delloo ay mbokkam te Modou Anta toog nañ ci biir kër gi ñu jàppoon nit indil ko dugal ko ci biir kër gi te ba muy génn moo doxal boppam te loolu yëpp yàlla la neex bu neexoon yàlla nit ñu indi nit samay loxo ma koy faj sax mu jaaree ci ñàkk bakkanam kon man li may wax rek chaque jour man defaluma yàlla lu tax mu def ma nii moo tax du ma bew du ma naagu yëgu ma succès dara dérangé ma te du ma soppeeku mbub bi ma nit ñi xamee muy njaxas bi nga xam ne moom laa sol chaque jour di ko sol man loolu lay dund man dara dérangé ma sama àdduna xaw ma lu ñaaw te du ma ko def barki Serigne Saliou moo tax des fois nit xool ma maanaam dëkkal ma foo xamante ni amaana bu jaxasoo nag man dëgg sax du ma fa dëkkal man billahi wallahi wa taala tey waa parcelle ñi mais Sa Touba waaw Sa Touba bisu le 16 est-ce que xam nga leen moo gën a neex Modou Lo si bis bi non xam nga lu koy gën a neex bis parce que tey Modou lu mu mën a am ci àdduna lu mu mën a am ci àdduna Modou ñun xam nañ ko bañkat la bëggul gàcca waaw ok tey ku ne Sa Touba xam ne ku bëgg Modou Lo la te bëggul gàccee Modou Lo waaw moom laa lay wax rek moom laa lay wax dama ne la yow ku la woo yëpp dama ne la Modou bëggul gàcca ku ne xam ne loolu ci boppam mais dama ne la xam nga nit dafa am fu muy toll ci àdduna déggoo lu mu la xanaa dafa am fu muy toll man tey yéen ñëpp gis ngeen Modou bu amee combat ñëpp lay woo bàyyul kenn ñëppay dajaloo mu ubbil ñëpp itam buntu yi est-ce que yaa ma dégg tey jii parcelle gépp dañuy jóg taxaw ko ci liñ ko war a taxaw lépp yàlla defal ko ci ndam parce que Modou mooy fierté parcelle man amaana tey yàlla moo ma nattu nii rek ma dem ñu naan Sa Touba mbër bu ne mën naa koo ñaanal mbër bu ma mën a ñaanal ci àdduna danga may fay mbëru parcelle rek laay liggéeyal te du ma fay Zarko mi nga xam ne moom laa mujj indi ci làmb keroog bi may waajee ñëw war a ñëw Kazu Rajab Touba wallaahi la azim mbetteel gi ma am ci moom sax man musuma ko woon xalaat ci àdduna parce que jox na ma loo xamante nii dama sëñ bi comme que da ngay màggale lii moom yóbbaale ko man sama jëm bopp man dama tiit wallaahi la azim parce que séntu ma ko woon ci moom ndax àndewuma ak moom yoon bi Zarko di taal otom di ñëw ba sama kër Touba di màggal si di def lépp réseau bi te man sama nit daf may jaral lu ne ci àdduna man noonu laay dundee tey waa parcelle bi daa daal waa parcelle lañ xam ni buñ la gisee yaa ngi ci combat bi mais tey xam nga tey moo tax man bu ma gisee yenn image yi ay mbër yu dëkk parcelle di jënd naan ay Sa Touba day mel ne kaay ñaanal ma kenn du ko forcé man lan laay forcé ti nit man lu mu mën a doon ci àdduna bu dee tur wala succès wala lu mu mën a doon yàlla sama borom bi defal na ma ko ci milieu lamb mbër bu mu neex nag mbër bu mu neex mën nga ànd ak mën nga ànd ak sëriñ bu la neex ci àdduna bu ëpp Sa Touba xam-xam bu ko ëpp wilaay bu ko ëpp lépp mais ku ëpp tur Sa Touba ci lamb arène nationale wala ku ko ci ëpp ay preuve mënoo ànd ak moom ci lamb fii loolu yàlla sama borom moo ko def du man maa ko def de mais yàlla la parce que chaque temps ak koo xamante ni moom la yàlla di jël ay mbiram teg ko ci benn place boo xamante ni tey bu jógee ñëpp àdduna yëpp dañ koy bàyyi xel tey su ma demee ba bu ma doxee ci mbedd ñu mun ne Sa Touba nga nee c'est parce que ne dafa am lu ma wane ndax keroog yaakaar naa su ma jumul ba may dugg ci live Fadam ma ne leen Zarko de dana réussir ci Gris Bordeaux loo xam ne Balla Gaye réussir ko Modou Lo réussir ko keneen ak keneen Ama Baldé réussir ko Eumeu Sène réussir ko pourtant ñëpp a ngi doon xaar lan moo tax Sa Touba wax loolu
mais dëggal sama bopp ak gëm leen di leen confirmer li ma xam ne moo nekkoon ci man moo tax ma jàppaat ci loxo Zarko ne ko nañu ànd tey daama laa daan jiital mais tey man maa la yóbbul sama bopp ñu ànd wàcc biir arène nationale. te àdduna lu waay def mu sotti yàlla la neex ñi naan neex yàlla am naqar yàlla am sax dañoo réer seeni bàyyi leen fi jiitu fop te dem nañ te kenn jëlu leen ku dul yàlla. tey mënoo gëm sëñ Touba te gëmoo yàlla mënoo gëm maam Alaaji Malick te gëmoo yàlla parce que ñoom yàlla lañ gëm koo yaakaar ku ne yàlla la yaakaar mais lu ne daa am buntu tey àdduna ñëpp kenn mënul wax ba ñëpp dooni murit kenn mënul wax ba ñëpp dooni tijaan kenn mënul wax ba ñëpp jikko yëpp itam yem mais mbub moo sol jotu la bu ko solal sa nawle dañuy xoolante yu rafet yi parce que des fois nit bett la ci communication ci amaana ci ñoo xamante ni yow la nga seq ak ñoom boo taxawoon wax ko àdduna tukki ñu taxaw wax yoo xamante ni yow bo da ngay sax jàngataat di arriéraat vidéo bi di laajte ba xam kii est-ce que diw la man encore une fois li may wax rek képp koo xam ne yaa ngi toog sa xol di jàpp ne man dama laa tooñ maa ngi la koy jéggalu ngir jëmmi Seydina Muhammad te képp koo xam ne jàpp nga ne tooñ nga ma itam jéggal naa la te yàlla rek tax parce que jaamu yàlla rek laa samay waajur juruñu ma man kese de mais defal yàlla defal na ma ci cër boo xamante ni tey amaana ñi ma bokkal defalu leen ko sant naa yàlla nag ndax lii yàgguma ci te nit defal na ma ci lu ne Modou Anta man lu may wax lu ne seere la parce que tey sexaluma la lem sexaluma la suukar Ibulaay mi ngi may dégg Moor mi ngi may dégg sama oto bii ma yor nii ki ko jënd yow Modou Anta xam nga ko gis nga ko tax xam nga lan laa ko liggéeyal ba tax mu jëndal ma ko te pourtant dañoo jëflante mu ñëw gaare otom seen kanam ma ànd ak moom liggéeyal ko li ma koy liggéeyal loo xam ne 2 ans mi ngi ci topp mënu koo am ma jëflante ceeg moom mu sotti ci mu ànd ak man dem ba Gàmbi di wër oto amu ko ñu ñibbisiwaat mu gis oto bi daal di ma koy jëndal Modou Baye Fall moomu tey moom laa àndal si sa kanam ñu dem jëndi ci oto bi mu yëkkati xaalis bi jox ma ko façon doomu aadama bu ne jëflante naa moom tey sama kër yee nekk Touba ma tabax ko tey ba mu yegg fee ma yegg dugal ci samay waajur mbëru làmb joxuma xaalis bu ma ko tabaxee ña ma jëflanteel bañ gisal seen bopp ba tax ñu yëkkate alal di ma ko jox ma koy tabaxee sama kër aw ma sens interdit fenn ci àdduna fu ma neex mun naa faa jaar chaque làmb nit ñi dañ may gis te yaakaar naa am na nu ma doon mel kon bu may ñëw làmb dinaa sóoraale ndax dinaa sóoraale nit koj ma ci làmb dama kaay te loolu musul am sama àdduna parce que dara dérangé wu ma man dara yéemu ma ku yori million ak ku yori dërëm laa yemale man benn star laa am sama àdduna muy Serigne Saliou keneen ku mën a doon ci àdduna kóllëre moo may booleeg yow may ànd ak yow man sama soxna yi may àndal sax nee naa leen jaamu yàlla moo ma xirtal ci yéen may ànd ak yéen may bëgg genn laa ci am te jox naa ko Serigne Saliou parce que sama tolluwaay la sama gëm-gëm la man la engagé maa ngi jégul nag parce que maa ngi wax rek te wër na Serigne Touba xam nga bëgguma sax développé ci yu bëree bëri mais baal leen wax rek yéen ñëpp. rendez-vous la sëy. non ragal naa mu fekk moom ma voyagé nag. Saatu Waa. parce que fii may wax ak yow nii maa ngi sama visa ah. Saatu Waa nooy def Mbacke Faye. Mbacke Faye. non xam nga comme que da ngeen di tay xam nga comme que da ngeen di tay tayloo xam nga le 16 waa Parcelles war a bëre Niang Ballo war a bëre Mbacke Faye war a bëre ah ngeen may laaj ba xam man nan laay def le 16 ndax dinaa ñëw wala déet xam nga loolu wax ju yàqu la. dëgg gi nag. maam journée boobu est-ce que man awma ci lu mat ñeenti mbër parce que yeneen combat yi am naa ci ay mbër yoo xam ne maa ngi leen di liggéeyal. bilaay saa yaa bëri esquive. saa yaa bëri esquive. combat yi ndaw yi. tey waa Parcelles. Amadou Balde ak Émile. Serigne bi waa Parcelles Serigne bi préparateur mystique. waaw laamu ju neex la laamu ju neex la bu Sénégal yi di xaar ndax ku ne xam ne ne ñaari attaquant Lewandowski ak Suarez
ci sëñ bi. ndeysaan moo xam lamb. ñoom ñaar ñoo war a bëre keroog maa ngi dégg Modou Anta di ci wax lu xamante ni maanaam lamb. Ibrahima gis nga waxuma la dara mais bu ñu jëloon cadre sëriñ bi rek teg ne maanaam di analyser lamb di ci waxtaan rek. bëri na mbëri yu muy gis fii ci lamb ji fii ñeme na maa simmi sama bolok bi jàkkaarloo ñoom ci biir arène nationale. comme ñan. non bëri na. Satou Ba. Ibrahima ñëw ma écrit ba am benn booy bu may tooñ rek booy bi daan ne daf may daan far force ma ne ko lan sa kanam. yow keroog moo daan bëre ba ñuy nodd fajar dooma daan. yow keroog moo daan. si lambam bi bi moo daan keroog bëri na. Zos. ah. non gis naa ko gis naa ko daje nañ mu doon ma ko wax combat bi. yokk moo daan. waaw soq deux. moom mooy gërëm gel bi moom mooy gërëm gel bi. ndey. te gis nga bi ma ko jàppee foofu ak sama bola gi foofu laa ko jàpp ci écrit bi bëreloo ko ba mu daw bàyyi ma fa. saa yoo Modou Anta dinaa la may benn affaire. Modou Anta dinaa la may benn affaire man faaw ma ñëw benn jour boo xamante ni da nga ñëw rek dëpp caméra yi ma jàkkaarloo gars yi. duma ci bokk defe naa man. bi mbaa am nga condition est-ce que Ibrahima ci la bokk. mais saa yow kay bu boobaa ñëwal ma invité la école ba. man de maa mujj sa kaw saa. koy waxale yow Ibrahima. maa mujj sa kaw de. non yow dañ laa rusoon rek Ibrahima yow temps yi ñuy bëre ñun dañ laa rusoon parce que yaa doonoon suñ jees yow ku la ci daanoon du reer. yaa daan ñëw tijji caméra bi génn ay billets yoo xam ne kenn mësu koo gis di joxe. këll gi daal mu ngi vidéo yi këll gi bu ngeen vidéo yi Ibrahima yal na yàlla yokk say taraange Ibrahima yaa àgg a baax. bu baax la. amiin ñu bokk. gars yi dañ daan toog ci bopp koñ bi naan mais Ibrahima ñëwagul oto buñ seen muy ñëw ñu yaakaar na moom a daw kar ko. moo daan de Ibrahima da daan ñëw ci koñ bi uniquement ngir joxe doo ngu dëppaat du wàcc sax dugg ci biir kër gi joxe doo ngu laax de tourné waa arrièreaat otom jënnaat koñ bi dem yoonam barki Serigne Saliou. laay boobu parce que neexoon na. non sa waay beneen affaire la. yor na léegi da nga daan ñëw Aliou Guy rek moo daan wàcc dugg ci oto bi. billaahi. moo nag nee na ma yàq Aliou Guy. ma doon wax kenn xamul lu doon. saa moo nag nee na ma yàq Aliou Guy. man dama sonnoon de. Ibrahima mi xam ne li may wax baax a baax man dund naa lu ne. suba yaa ngi barki alxuraan Modou Lo Gris Bordeaux.